ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Bara yaa ngi yéen ci campagne bi ànd ak la caravane def le tour de Mbacké ginnaaw bi ngeen jógee ban jàngat nga def ci fi ngeen jaar fekk. jàngat bi ñu ci def mooy boo xoolee caravane bi ñu def war nañ Mbacké jaar fu bëree bëri ci Mbacké waaye mbégte lañ ci am mbégte bi mooy fuñ jaar nit ñi génn nañ nit ñi topp nañ loolu nag daa am lu muy confirmer li ñu doon xaar muy ne département Mbacké commune Mbacké coalition Diomaye moo ko moom li tax ñu moom ko nag mooy yéene ak yaakaar gu ñu am ci ñoom cofeel gu ñu am ci ñoom yàgg kaa wane te coalition Diomaye tey jii indi projet boo xam ne yéeneem mooy suqali sénégalais yi jàppale leen fuñ mën a nekk donc suñu yéene ak liñ gis tey jii dalal nañu si objectif bi ñu am mooy au soir du 24 mars ñu gagné département Mbacké ak score bu rëy a rëy ndax ñun suñu problème du gagné suñu problème mooy département Mbacké commune Mbacké poids bi ñu nar a indi la nar a nekk contribution di nar a nekk ndawtalam ci victoire bi ñu nar a am incha allah au soir du 24 mars te nit ñi génne ànd ak ñun fuñ jaar ñu ne ñu jarul ngeen di battre campagne waaye ñun tamit ñu xam ne war nañoo battre campagne ndax nit ñi yaakaar lañ ñu topp te yaakaar googu foog ñu ñëw wax ne leen ne boo leen ñu falee lii ak lii lañ yéene bu ko defee ñi nga xam ne amoon nañu duut wala dara ñu xam ne fii mooy yoon mbégte lañ ci am te di ñaan yàlla li des ci campagne bi mel ne Mbacké wala mu raw ko. ku ne xam na ne Touba dañ fa tere politique naka ngeen fas yéene organiser wu ci campagne bi. waaw li may rappeler rek mooy ñiy politique Touba rawatina ñun ñi Touba lañ dëkk loolu mooy lan mooy Touba fa lañ juddoo fa lañ ñu yare borom Touba ak waa këram ak kilifa gi la muy digle moom lañ ñu mas a xame moo tax tey jii lépp loo xam ne ndigal la luy Touba rek ñun coalition Diomaye ñooy ñiy jiitu ngir sàmmoog ndigal lool ndax moom lañ yàgg def avant ñuy politique moom la ñuy def bi ñu politique bi suñu bàyyi politique tamit loolu la ñuy def moo tax incha allah rabbi li wóor ba wóor mooy Touba biir Touba tey jii nga xam ne mooy question bi waa coalition Diomaye lañ jox bopp ñoom lañ jox nopp li am solo mooy ñu xam ne élection yii di ñëw lu rëy la ndax Sénégal lim dund ci at yii lu metti la lu jafe la fi ñu war a jëm nag muy fa am solo te tey jii changement boobu waa Touba waa Mbacké ñu see jiitu li ñu def rek mooy confirmer lañ daan def élection yii yëpp fexe ba bis ba jotee ñëpp jug voté ji teel a voté ji ñu teel a am ndam ba nga xam ne bu ñu defee décompte bi bu ñu nee coalition Diomaye gagné ñu xam ne Touba ak Mbacké am na ci contribution bu am solo donc am ñu problème ci campagne biir Touba xam nañ la nga xam ne moom la dëkk bi laaj moom lañ jàgg respecté incha allah rabbi te si la ñuy tënkuwaat. Mbacké mooy département bi ëpp ay nit ci Sénégal comme ni ko xamee kon moo fi ëpp ay ndaw mën nañu wax loolu ndaw ñooñu lan lañ mën a xaar ci Bassirou Diomaye Faye une fois ñu def ko président de la République. département Mbacké mooy première démographie du Sénégal caravane bi ñu def nii boo xoolee ñi ci àndoon ak ñi teeru ñëpp jeunes yi ñoo ci ëpp li mu mel ne nag mooy jeunes yooyu am nañ yaakaar googu nag coalition Diomaye waru kaa tas ndax coalition Diomaye boo xoolee programme dafa bëgg a delloo nit ñi seen dignité commencé loolu nag ci jeunes yi ndax boo jëlee Sénégal 70% des jeunes des populations moins de 35 ans lañ am donc yéen ji mooy lan jeunes yooyu ñu accompagner leen fexe ba jeunes yi amaat espoir am espoir mooy tax duñ xëy di dem ci désert wala ci géej wala leneen ci mën te ñàkk seen bakkan ko amoon li nga bëgg sa réew doo ko def département bi boo ko jëlee jeunes yi ñoo fi ëpp mais ñu si bëree bëri ñi ngi Dakar te buñ sañoon tey jii nekk Touba wala Mbacké wala Sadio wala Taïf bu ñu xëyee gis seen i waajur gis seen i mbokk gis seen i am di jàmm am teraanga seen dëkk am fa soxna sampi fi kër suñu yéene nag coalition Diomaye yéene ko mooy fexe ba Sénégalais bu nekk foo mën a nekk nga am fa espoir te boo xoolee mooy pôle économique yi ñu prévoir ci programme bi Bawol bokk ci ndax boo nee Bawol ne culture du travail ne liggéey moom la ñu yare moom la ñu xam boo nee Bawol ne entrepreneuriat foo dem ci Sénégal donc pôle économique yi ñu bëgg fii daa bëgg nar a ñëw jàppale jeunes yi jàppale acteurs économiques yi pour ñu am création d'emploi am création de valeur waaye loolu lépp nag li si jiitu mooy ndaw ñooñu nga xam ne tey jii ñu ëpp ci département bi ñu dooleel leen ba nga xam ne dinañ mën a amal njariñ seen bopp amal njariñ seen réew loolu mooy éducation ak formation te loolu dañ kaa bëgg a def mu adapté wu ak projet économique bi ñu am fii ci zone bi ba nga xam ne jeunes yu nekk di nga mën a jàng am ay capacité am potentiel liggéey amal njariñ Bawol amal njariñ Touba ak Mbacké amal njariñ Sénégal waaye tamit ni que coalition Diomaye waxee nga xam ne c'est un projet panafricain ñu mën a amal njariñ Afrique donc jeunes yi ñu ngi au cœur du programme te tey jii fuñ tourné gis leen li ko waral mooy xam nañ ne suñ programme ñoo ci nekk te Sénégal gi ñu bëgg a bâtir bëgg kaa tabax
te Bawol am ci solo mënuñu kaa def te jeunes yi ànduñu si. moo tax tey jii ñoom ñoo nekk au cœur du projet. question bi mujj rek lu jëm ci wàllum kaaraange ku ne campagne xam nañ ne kaaraange lu ci am solo la jëwriñ ci yor wàllum kaaraange gi yan kàddu ngeen koy dénk ngir ngeen mën a amal campagne bi ci anam yu mucc ayib. waaw fi may commencé rek mooy coalition Diomaye Faye si jàmm salaam teey bakkat la ko séenee campagne ndax élection yi ñu jëm suñu élection la yéene ji bëri na te ñun si jàmm lañ mas a dox moo tax si la ñuy dox waaye nag ministre de l'intérieur ministre sénégalais yëpp la ñi nekk coalition ami candidat yoonu Sénégal moo leen ko may moo tax li ñuy ñaan tey jii mooy ministre de l'intérieur di jël disposition yëpp ngir sécuriser campagne bi sécuriser acteurs politiques yi waaye nag ci sécurisation bi aussi buñ fàtte ne war nañoo aussi may acteurs politiques ni ñu war a campagne yoon may leen ko ñu yombalal leen ko leen li ci des nag mooy di ñaax yeneen acteurs politiques yi ndax élection yi ñu jëm bégte la war a nekk pour sénégalais yi ndax sénégalais yi dañu leen di woo par 5 ans ñu ñëw war a tànn seen njiitu réew donc ku nekk si ñun rek loo mën a def ngir yombal ko seddal ko war nga xam mën a def ñun si la ñuy dox di si ñaan acteurs si ñaax yeneen acteurs yëpp di am yaakaar ne incha allah rek bu ñu doxalee noonu lépp am ci jàmm ñu dem élection ñu sécuriser élection yi incha allah rabbi bu ñu gañee coalition Diomaye jàmm dina ëppati ci réew mi incha allah. merci beaucoup incha allah rabbi ñu ngi fas yéenee jëm Sadio incha allah rabbi loolu lépp rek tamit di wane solo si nga xam ne coalition Diomaye am na ko ci monde rural dans son programme l'une des réformes majeures ci biir programme coalition Diomaye mooy fexe baykat mën a moom seen suuf boo jëlee Sénégal baykat yi téeméer boo jël yi si moom suuf sa ñi bayee matuñu fukk te tey ji diñ naan baykat yi foog ñu dooleel leen foog ñu financer leen te réforme agraire yooyu foncier boobu bu ñu ko defut loolu duñ ko mën a am moo tax ñu war a dem ci monde rural bi wax ak ñoom ci suuf si wax ak ñoom ci ndox wax ak ñoom ci lépp luy services sociaux de base yoo xam ne ak loo sori si sa dëkk war nga xaa am ndax état du Sénégal loolu la waroog yow loolu mooy suñu yéene incha allah. merci beaucoup. Mouhamadou Lamine Bara Lo, directeur de campagne de la coalition Diomaye à Touba. Alors, vous venez de faire le tour de Mbacké. Qu'est-ce qu'il faut retenir? Quelles sont vos impressions après le tour de Mbacké avec l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké pour votre premier jour de campagne? Merci beaucoup. Alors, ce qu'il faut retenir de cette première caravane à Mbacké, c'est que les attentes que nous avions se confirment. La commune de Mbacké, la ville de Mbacké, les alentours de Mbacké sont aujourd'hui conquis par la coalition Diomaye Président. Cela veut également dire que ces populations à Mbacké, autant que celles de tout le département, sont convaincues de la nécessité du changement et sont à l'avant-garde pour ce changement-là. On a fait le tour, on a vu les populations nous accueillir, on a vu les populations nous dire très sincèrement qu'il n'y avait pas besoin de battre campagne et qu'en réalité elles sont déjà convaincues. Elles savent le rôle qu'elles devront jouer à la journée du 24 mars. Mais cette caravane qu'on a effectuée est importante parce qu'elle permet de rappeler aux populations que l'adhésion à la coalition Diomaye n'est pas seulement une question de tendance. C'est parce que la coalition Diomaye porte un projet qui répond aux préoccupations des Sénégalais et qui répond aux préoccupations des populations de Mbacké. Donc aujourd'hui, on est satisfait et nous espérons avoir le même type de caravane, le même type de rencontre, le même type de procession avec les populations de la localité pour relever le défi important qu'on s'est fixé dans ce département. C'est non seulement de gagner, mais d'optimiser notre électorat afin que le résultat de Mbacké pose de manière décisive dans les résultats au niveau national le soir du 24 mars. On sait que la politique est interdite à Touba. Comment comptez-vous s'organiser au niveau de Mbacké? Alors, je voudrais commencer par rappeler que ceux qui font la politique à Touba sont des populations de Touba. Qu'est-ce que cela veut dire? Ce sont des personnes qui ont baigné depuis leur naissance dans le mouridisme, qui ont baigné dans le respect de l'autorité religieuse et des personnes qui n'ont pas d'autre perspective que celle du mouridisme, de son autorité et de ses directions. Ce qui veut dire que la campagne de la coalition Diomaye Président respectera au millimètre près les directives du Khalife et de ses vœux. C'est une campagne qui se fera de manière très soft, en respectant les directives. L'important pour nous, c'est de dire à ces populations que le 24 est un rendez-vous et que ce rendez-vous-là, il ne faudra pas le rater. Donc on n'aura pas de problème, Inch'Allah Rabbi. Et je dois rappeler à toute l'opinion, que la coalition Diomaye est la première et la principale coalition qui fera
des directives de Touba, les directives à respecter en priorité. Mbacké, le département le plus peuplé du Sénégal, mais aussi essentiellement occupé par des jeunes. Qu'est-ce que ces jeunes peuvent attendre une fois portés Diomaye Faye à la tête du pays? Je voudrais commencer par souligner, comme je l'ai fait tout à l'heure, que pendant la caravane qu'on a effectuée, en regardant les images, sont les jeunes qui ont composé cette caravane. Ce qui veut dire que ces jeunes-là, qui sont dans le département le plus peuplé du Sénégal, mais également l'un des départements les plus désœuvrés, ces jeunes ont trouvé un projet. Ces jeunes ont confiance en un projet. Ce projet a compris que ce Sénégal ne se fera pas sans les jeunes. Ce projet a compris que le Sénégal ne se fera pas aussi sans le Baol. Je dois rappeler que le Baol, c'est le culture du travail, comme l'a enseigné Cheikh Khadim. Le Baol, c'est un esprit et une tradition d'entrepreneuriat. Ce qui est important pour la coalition Diomaye, comme on l'a dit dans le projet, il y a différents pôles économiques qui vont être créés. L'importance des pôles économiques, c'est qu'il faut penser le développement à la base. Les problèmes de Mbacké, les problèmes de Touba, c'est ceux qui vivent à Touba et à Mbacké qui les connaissent. Ces gens-là ne croisent pas les bras. Il n'y a pas plus courageux, plus engagés dans le travail que les Baol-Baol. Ces gens qui travaillent déjà, il faudra juste les accompagner. Et le pôle économique qu'on va faire dans le département, dans le Baol, mais principalement dans cette zone qui est le poumon économique du Baol, permettra aux jeunes du Baol d'avoir une perspective, d'avoir un espoir et de croire en l'avenir. Ce qui va également dire qu'il faudra outiller ces jeunes par la formation. Si vous regardez notre programme, on met l'accent sur le capital humain. Il faudrait aujourd'hui au Sénégal remettre l'accent sur l'être humain. Cet être humain, c'est le jeune qu'il faudra instruire, qu'il faudra éduquer, qu'il faudra préparer, non seulement à relever les défis de ce département, mais également relever les défis du Sénégal, mais comme le veut le projet de Diomaye, donc projet panafricain, relever également les défis de l'Afrique par ici. Donc le jeune sénégalais, le jeune du Baol est au centre du programme que nous proposons et ce jeune-là ne sera pas déçu pour ce que nous réalisons. Alors, l'aspect sécuritaire est d'une importance capitale pour la campagne électorale. Donc, vous nécessitez certainement de la sécurité tout au long de la campagne. Vous lancez donc un message à l'endroit du ministre de l'Intérieur pour la sécurisation des candidats ainsi que votre équipe. Alors, je vais commencer par dire que la coalition Diomaye bat campagne dans la tranquillité et dans la paix. La raison, elle est simple. C'est parce que nous sommes convaincus que cette élection est la nôtre et que nous devons la gagner. Nous sommes convaincus que le Sénégal se construit par la paix. Notre démarche a toujours été la paix. Bien évidemment, le ministre de l'Intérieur n'est pas le ministre seulement de la paix. C'est le ministre de tous les Sénégalais. Tous ces Sénégalais qui battent campagne le font parce que la loi sénégalaise le leur permet. Donc nous souhaitons évidemment que le ministre de l'Intérieur prenne les dispositions pour sécuriser la campagne, mais également dans cette sécurisation, permettre aux coalitions de battre campagne convenablement. Pour le reste, je pense que c'est une question de responsabilité. Nous sommes du côté de la responsabilité et nous invitons les autres acteurs qui battent campagne également de faire preuve de la même responsabilité. Inch'Allah, la campagne se passera bien. C'est bon. C'est bon.